kon suñu borom moo njëkk suturaal doomu aadama wax leen xam-xam wax leen diine wax leen li yàlla santaane wax leen li tedd ci yonent bi wax leen rafetaayam wax leen ay xar baaxam ndax loolu yëpp suñu borom taw feexal na ko. Asalaamaaleykum maa ngi leen ci jàmm mbokki internet yi safoo seetaan Borom Rewmi TV maa ngi leen ci jàmm bu baax yéen a ngi ci jàmm alhamdulilah man nag bon munuma nuyoom boobu de salaamaaleykum waa Sénégal maa ngi leen ci jàmm am ngeen 2 minutes ci seen temps am walla merci beaucoup sacré Borom Rewmi. Bref, j'espère que tout le monde va bien. Tey nag dama ñëw waxtaan ak yéen parce que daf ma jox benn dossier boo xamante ni dossier bu xaw a doy waar la ah nee na daal naa ci wax sama xalaat tey damay waxtaan ak internet yépp ñu ma wax sama xalaat yaa sa borom mu jubal kàddu yi ba noppi jubal xel mi sinon rek daraay dayam gis nañu pas récemment mais on voit tout le temps que ne am na kilifa yoo xam ne suñ boroom may na leen dayo mais dañuy déraper lu ci ëpp ñii nee nañ xam-xam bee bari ci ñoom ñii dañuy dem ba naan xamuñu dara mais man ci sama xel mu gàtt dafa am luñ tuddee maate yàlla maanaam suñu borom mooy jox ku nekk la ko neex ndax moom kese fi ne am ñoo xamante ni xam nañ leen te xam seen xam-xam mu wér ci saayam waaye lay baatin nag suñu borom a ko moom le boppam mais mbokk internet yi bëggoon naa ñu waxtaan ci worma dañ koy ubbee rek ci li nga xam ne dañ koy faral dégg ne Sëñ Tuubaa moo ko wax ne buñ la joxee yar jox la xam-xam danga tànn yar ndax xam-xam bu ñàkk ak yar aajowul ci nopp maanaam dara mënoo ko bu la yàlla dénkoon monopole savoir bi itam te àndoog yar mënoo wax nit baa nga convaincre ko lu mën a dégg ndax reewande gi muy xool ci yow te foo fekk ñaar ñuy xeex ki yaru ak ki nga xam ne yaruwul na nga duma ki yaru ndax kooku yar nañ ko ba noppi fu dëgg ki yaruwul xamul dara dañ ko war a yar waaye ki yaru ba noppi di xeex ak ki nga xam ne yaruwul kooku dañ koy duma. Ceci dit que je pense que ñëpp xam nañ lan laay def allusion mooy kàddu yi nga xam ne dëgg deex yàlla neexut a jàll daal te may demander parce que ko xam chaîne bi xam na ne chaîne politique la mais nag réew mi lañ wax réew mi bépp moo bu fa nekk war nañ ko mën a tasaare waxtaan ci mbokk internet yi ku nekk wax ci sa xalaat. J'ai pas cité de nom waaye am na kilifa boo xamante ni récemment génn di xamle ñëw àdduna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ki nga xam ne yàlla da koo tagg ci jikko soxlawutoon muy wax ndeyam ak baayam waaye ñu dégg ci ñun ñi ko bëgg ak ñàkk a worma ndax tëkkale ñoo yonent bi bàkkaar la pour man je pèse bien mes mots ba nga mën a génne anam fi mu jaar rus naa sax jaaraat ci anam bi mu ko waxee je pense que ñëpp dégg nañ ko ana lan moo tax ñi nga xam ne suñu borom taw feexal nañ leen ñu am kàddu ñu teg leen ay boroomi xam-xam mënuñu wormaal seeni kàddu ana lan moo tax ki nga xam ne suñ boroom subhaanahu wa taala ci leeram maanaam ci moom la tibbee daal di bind lépp loo xamante ni sàkk na ko
ki nga xam ne bu yomal xiyaamee incha allahu taala bu ñëpp jaaxlee ba ñëw woosi ko moom kese moo naan yàlla yërëmal suñu jaam moom kese. yonent bu ma sa jàll dina ne la am na nangam bu ma def te pourtant ñoom ñëpp ay yonent lañ. lii may wax nii am na dalil te ñi jàngi itam mën nañ koo certifier. ki nga xam ne jikkoom daa gën dañoo xotti xol dënnam rocc xolam ba noppi daal di koy raxas ba mu set dugalaat ko ngir ki ñaan ak soxor war a bañ a taase ci xolam rek def ko gën gim gën ñun ñëpp ñun ñii di mbindeef yi. te mbindeef nag mooy lu yàlla sàkk pour ñi nga xam ne dégguñu arab mooy lu yàlla sàkk mu gën ñu ñun ñëpp nga war a mën a xool anam bi mu gën a ñaawee nga wax ko nim ca juddoo. donc ana sunu borom li mu wax ci worma fan lañ ko teg teguñ ko fenn. ndax ki nga xam ne worma daa sax ci moom yar daa nekk ci moom l'islam dafa nekk ci moom sunu borom a njëkk bëgg lu rafet. duma kii duma imaama donc duma fi nekk fii di joxe aayaat ñoom seen loolu dama koy bàyyi ustaas imaama yeeg soxna yi nga xam ne mooy loolu ndax man min ndaafun laa ci mindee fii dégg nga wax ci nit laa boo xamante damay juum damay def leen amaana sax je sais pas là mais bu dee tuuti itam suñu borom tawfeexal nañu ko am nañ luñ jot a mos ci alxuraan. kon dañoo xam suñu borom ni mu bëggee lu rafet dañoo xam suñu borom ni mu defee nit ci sutura dañoo xam dañuy dem rek ci suratul Maryam pour ñi nga xam ne xam nañ li ma bëgg a wax. xoolal ni yàlla sàkkee doomu aadama xoolal ni yàlla suturaalee doomu aadama xoolal processus bu doomu aadama war a juddoo xoolal ci ni bu dee loolu la kay nañ ko njëkk a tàmbalee ci ñun. ndax lii tax yow ngay juddu boo ci noppee dangaa war a dem sangu ji set sinon doo julli te pourtant mooy tax nga juddu boo ko defee ba noppi mu teg ci processus boo xamante ni daa jël ay deri der tegale ko pour que rek nga mën a nekk ci benn atmosphère. sun borom suturaal na la ndax loolee mënoon na ko def muy fàng daj mënoon na ko def ci sa jour mënoon na ko def ci sa jë mënoon na ko def muy génn ci sa bopp moom mooy yàlla subhanahu wa taala lu mu sañul amul mais ci sa biir la ko def xoola biir li ci nekk yëpp ci sa organisme te pourtant moo ci ëpp solo ndax moom mooy loo xamante ni saa yoo jaaxlee rek demal hôpital sa biir bu naan kar rek dangay daw parce que li gën a important yëpp ci fa la nekk. kon suñu borom moo njëkk suturaal doomu aadama wax leen xam-xam wax leen diine wax leen li yàlla santaane wax leen li tedd ci yonent bi wax leen rafetaayam wax leen ay xar baaxam ndax loolu yëpp suñu borom tawfeexal na ko loolu yëpp suñu borom wax tawfeexal na ko gise giñ gise ci moom ak suñu borom subhanahu wa taala fam jaar ak moom natt yu ko suñu borom yi teg ndee leen jàngale li rafet ci yonent bi ndax ñun sénégalais ñoo dàq jàmbat ñoo dàq def ay affaire te yonent bi li ko suñu borom nattu amul yonent bu mu ko nattoo sallallahu alayhi wa sallam amul kon loolu noonu yëpp ñaax na doomu aadama ju nekk pour rek gën a wàccee wax ci ndax xol la dong laay waxee sama xol bee jeex daanaka maa ngi tuubalaat ñëpp ci kàddu yi ma jot a yëkkati li ci dëng man nit ki li ci jub nag yàlla subhanahu wa taala di leen xamal ne tey di daal dañ maa tay rek waaye yaakaar naa war ma jar na ko wax dëgg neex yàlla nañ xoolaat bu baax te ñi ci war a génn it nañ ci génn ndax lii ñu wax mu ñaaw na lool tey kuñ ko waxaloon sa sëriñ wallahi nit ki du fanaan asalaamaaleykum wa rahmatullah